waaw nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la ayca moo ngi noonu nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan demal jëfandikoo garab gi di nga jotaat sa kàttan yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu bëgg jot sa kàttan jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab gi nga jëfandikoo ko di nga gis résultat yu leer jotaat sa kàttan kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo yow mi nga xamante ni jigéen nga amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab bi nga jëfandikoo ko bu ko defee foofu mën a neex waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde moo xam externe wala interne jotaat sa kàttan moo ci gaaw waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflanteeg waa ji adresse Mbour école 3 numéro yaa ngi noonu si suuf jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi mën a naat. fu ne dem mais bu doogee ne làmba yoonam nekku ci moom moo xam. Dalou mooy mbër il est seul mbër moo xamante amul benn mbërëm caare mu def ci moom dara. lépp moom moo ko laajee fa ñafeel ko boppam. ku ñëw nag da nga ñëw parce que. waaw mais Dalou gis nga Dalou dafa am loo xamante ne. bu toogee télé bi nii xam nga la mooy problème bi mooy mënoo nekkaat tey nii tey nga tàgg ko suba nga dégg. waaw mais xaalis du ma ci wax sax. waaw mais loolu noonu yaa ngi def ni Khadim Ndiaye. non non xam nga tax yaa ngi def ni Khadim Ndiaye. tey dafa am loo xamante ne Pikine moo tax Modou Lo daan leen. dëgg la parce que dañu jubóowuñu. coow li am. kenn mënul préparer combat tranquillement dans ces conditions. très bien tey ñëpp xam nañu Reug Reug dafa ñafe ñëpp xam nañu mbër dafa weex dunk mbër mooy dégg lu ne. mais ginnaaw bu Khadim Ndiaye af defee déclaration boobu yéen rafetal rek a leen war. non rafetal comme lan. non rafetal mooy. moom moo Khadim moo waroon njëkk. waaw non rafetal grand frère la quoi. waaw rafetal yaa ngi dégg àddina du ànd ay affaire am koom-koom moo lay. waaw c'est que moom moo am tolluwaayoo. pourtant Khadim entraînement moom Gambie une semaine. mu am soxla te joxuma si ñaata daa tax ma wax. waaw soxlawul àddina du affaire koom-koom ay alal yi. non li nga wax noonu du koy jàppale te yàlla rek tax. parce que waaw li nga wax noonu. Khadim Reug Reug mënu ko bàyyi lu mu amul. si yaa ngi dégg li nga wax noonu dafa am solo la quoi. dafa am loo xamante ne non mais Dalou li nga wax dafa am solo. man d'accord ma ci discours Khadim Ndiaye ndax nit mënoo ko tagg tey. suba nga koy xas. nit du góor doxee noonu tey Reug Reug fu ne tamit wax na fa wax lu baax ci Khadim Ndiaye. affaire bi du relationnel rek surtout que moom dem na ba ne sax Reug Reug ñëw na xaw ma UASU xaw ma lan ak lan. donc yooyu yëpp def na ko ci lu rafet. mais yéen seen cër mooy lan bu njaboot bi tasaaroo ngeen dajale leen ñu jubóo mais bu ngeen defee discours bi gën a ñàkk jubóo du ngeen daan kenn du ngeen daan kenn booy ñaar dama la benn booy Dalou déglu baax booy bi bëri caare yëpp la jot cër mais rafetaloon ñoom ñëpp la jot cër amul comme juróom comme ci gis xam nga ñeneen sa père la leen wax ko affaire yi mais tamit nit doo ko forcer si benn affaire quoi buzz. waaw mais loolu yéen loolu moom day peser si combat il faut li seen combat capital Khadim peram la quoi. voilà moom xëy na mooy génne di wax naan Reug Reug nii. très bien nii xam nga parce que xam nga li mu jóge la dafa feebar dafa métti affaire yooyu mais man xam naa Reug Reug dem na seeti kat mu war a si xamuñ bi seex na ko mën naa seede loolu. alors merci beaucoup. voilà alors suñu mbokku téléspectateurs yi combat bi ñëwagul ñu nar ko amal pour le moment date bi nga xam ne Makan production jàpp na ko c'est le 1er janvier 2025 moom la ko bëgg taxawal. incha allah dañuy daal di rek dem si beneen affiche. démb gis ngeen li nga xam ne moo jotoon xew fële si place de la nation si diggante kii nga xam ne mooy Sa Thiès ak kii nga xam ne mooy Eumeu Sène organisé par Albourakh production mu nekk tamit combat bu am solo ndax kii nga xam ne mooy Sa Thiès tey jii mi ngi bëri kii nga xam ne mooy moo ko jiitu si làmb muy Eumeu Sène nekk tamit kii nga xam ne mooy ancien roi des arènes nekk tamit champion d'Afrique ginnaaw loolu démb jot na leen déglu seen côté communication ñu waxtaan alors Ibrahima Faye Beuz nag nga gisee démb li nga xam ne mooy communication ñaari mbëri parce que depuis lors combat bi affiche bu mu taxawee dañ ne ñoom ñaar daal ku si nekk dafa rus moromam combat bi ba léegi ñu ngi xaar mu déclencher sur le plan de la communication mais ba léegi daal ñu ngi xaw a raayante. waaw c'est normal aussi parce que ñaar ñu mus di waxante lu rafet la. am na yenn yoo xamante sax il faut éviter combat bu ci nekk ak li muy laaj. dëgg la des fois da ngay gis combat boo xamante ni day laaj warante bu tàng laaj wax yu mais ñoom ñaar dañu am benn style. mais au fur et à mesure ñuy dem tension bi dina dugg si ci combat bi parce que Eumeu c'est quelqu'un boo xamante ne à l'approche de ces combats il commence à être nerveux. Sa Thiès aussi même chose à l'approche de ces combats il commence à être nerveux donc il y aura une petite étincelle à un moment donné mooy déclencher combat bii nii et combat bi même bu fekkee communication bi sax dafa tendre lamb ji du tendre ndax ñaari sanguinaire lañ ci biir géew. Eumeu Sène c'est un dur à cuire Sa Thiès c'est un dur à cuire aussi du may dara Sa Thiès amul benn mbër bu mu bëreel arbitre sifflé mu song la te xeexut ak yow. dëgg la noo def dina la dóor te Sa Thiès xoolul Eumeu Sène bëtu mag nga. xoolu ko bëtu mag nga de. Eumeu Sène itam xam na ni que daan Sa Thiès bu ko Sa Thiès daanee day effacer
li mu liggéey ci diggante Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers numéro 2. waaye tey bés bu Eumeu Sène daanee Sa Thiès Eumeu Sène day lekkat xaalis bu bëri ci làmb. te Eumeu Sène day confirmer ni que du morom waa kër Double Less yi. te benn affaire bu am solo moo am ci combat bi mooy Sa Thiès dafa jël Eumeu Sène hyper dangereux. moment yi mu ko jëlee. moment yi mu jëlee Eumeu. c'est moment bu garaaw. parce que Eumeu dafa am une force. Eumeu dafa am force bu doy waar. force Eumeu Sène mooy lan Eumeu Sène su lay dog damay aspirer su lay dog daan ko ci saako. mooy dama forcer xam ni làmb ji du forcer mu indi technique def benn daan zàllu. Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2 premier combat bi dama xas-xasloo ak moom ñu match nul deuxième combat bi ma ne ko dañuy xas-xasloo ma trompé ko nax ko. donc Eumeu Sène il est bon dans un style de naxante. aspirer la use maynam daan la parce que làmb comme lu Dalou di wax léegi ay 20 combats Reug Reug daan leen ak yooyu làmb nekkatul loolu làmb nekkatul xare léegi làmb stratégie la. làmb léegi ñoos la. mooy naa la daan benn yoon balaa ñuy bëri 10 ans. Eumeu Sène xoolal combat yi mu dëggal boppam yëpp dafa daanu. daanu. moog Boy Kayre. bëgg dëggal boppam bëgg a wane ni maa premier combat bi njëkk yi bu maa mun Boy Kayre daan ko. moom ak ki nga xamante ne tey jii moom mooy Modou Lo 2 combats yi. suy dëggale boppam daan ko. Eumeu Sène perte na combat am ak Tapha Tine keroog mu toogee def ay déclaration. maa la mën maa la pour doole dama lay duma. donc il est venu dans sa tête de kii maa ko mën dama koy jaay doole wala dama koy jaay technique. wala dama koy jaay xeex. saa yu Eumeu Sène appliquer cette stratégie rek. il est en danger. léegi nag bu jógee ci défaite il se remet en question il se dit man mii kat nekkate man li ma am doole li ma entraîné li ma mën a bëri li ma mën xeex. waa di daan ma ci man bàyyi may naxante. mais Eumeu Sène déggoo naxante bi la commencé ci communication combat bi. nee na sam mbër kenn du ko bàyyiloo mëninam. Sa Thiès mëninam mooy song. bàyyi leen ko muy song rek. donc Eumeu Sène déjà. mi ngi bëri stratégie combat bi mooy day jox combat bi Sa Thiès. da koy yenn di wër benn faay. expérience bi ko Boy Kayre daanee woon. moom lay ñëw pour indil Sa Thiès. Eumeu Sène va chercher à ce que Sa Thiès déclenche mu jiwaat loolu. mais Sa Thiès aussi il est conscient de cela aussi. waaw non Sa Thiès moom gëwuma ni Sa Thiès il peut être conscient de cela mais Sa Thiès du changer. c'est le fils de Double Less. xatar bi. dañ leen raconter benn anecdote fekkeewuma ko. mais Double Less Mbaye Guèye dañu bëri premier combat. Double Less daan ko. deuxième combat Double Less ak Mbaye Guèye di bëri. Mbaye Guèye di préparer nu muy daanee Double Less. Boy Naar Faal fekk leen foofu mag leen ne ko Mbaye Guèye ni nga bëgg a préparer Double Less doo ko ci daan. Double Less fu arbitre sifflé loxoom day ñëw dal ci sa kaw. kon fexeel ba saa yu lay dóor nga jiwaat loog moom bëri. toon ko buy fayu nga jiwaat loog moom bëri. noonu la Mbaye Guèye préparé Double Less mooy combat bu ñu naan verdict ba la ñuy xaar. arbitre dafa sifflé Mbaye Guèye ne ko dóor ko coup Double Less di fayu si Mbaye Guèye fël loxo bi dem jàpp ji ci digg bi. parce que Double Less toujours moom loxoom foo ko dóoree day fayu mus naa posé question boobu Balla Gaye de bu muy bëri Boy Niang. combat am jour bu mu taxawee ma ne ko Balla yaa ngi jël combat bu dangereux mu ne ma beuz xamoo li ngay wax. ma ne ko Balla xam la mooy sa problème ku la dóor nga bëgg a fayu. ma ne ko bés bu la Boy Niang dóoree coup nooy def. mu ne ma beuz man ku ma dóor damay fayu. ci deretam la. munu ci dara. loolu mooy dal Balla Gaye mooy dal Sa Thiès moo daloon seen papa Double Less. tey yàlla na ko yàlla yërëm papa yi ñoom Dalou ak Reug Reug yooyu Pape Kane daf fi tegale ay kawo yu bëri di dóor ñëpp ñu daanu arbitre soufflé na Pape Kane dóor na ko mu daanu arbitre soufflé na Pape Kane dóor na ko mu daanu Mbaye Guèye ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm ay Mbaye Guèye ñoom Boy Bambara suma jum dóor na ci mbër yu bëri ñu daanu waaye Pape Kane Double Less arbitre soufflé na Pape Kane dóor na daanu na mooy dóor na Double Less fayu na daanu na kon loolu nekk ci deret bi mooy nekk ci Sa Thiès Sa Thiès gëw ma nii tey dina bëreeg Eumeu Sène bu ko cokkaasee faaw mu fayu si même bu fekkee mun na ànd ak retenue mais deret bi moo ko nar a tooñ alors